parce que tamu yi sax ku len dal dañ nan tok lolu moy nit lam nek da koy bëgg ñom aussi dina len remercier gërem len bu baax gërem présidente ma ngi len di sant bu baax di len gërem luma faté rek tane sama xol dafa sét waye gërem na wa ata talal na len loxo aussi c'est emploi de jeunes ku ngeen lu ci manqué dafa bari xeyna lu ci bari dina ko teunk ci kay doxat len te dina lay won lu bari nga tam ko ci ku ngeen gën ñoo jappalé ba nga xamanteni ku ngeen dina gëna di sembe.